bismil ilaahi ma jug tey way fi jàmbaaru xooli mbiram seetluwaat lim jëf demoo taaru dundam de ak leer la foo kay nit sa xol du lëndëm doo jàq doo jaaxle sam xel mucc ngay aaru dundam ku koy jàng roy jikkoom ya foo mën a aw raw say moroom mucc lor luy xeeti bakkaaru murit bu dëggal balaay jëm tey di kañ aka way moo jar di bakkak di way ay way yu gën ooru tamoo di Cheikh Abdou Lahad jàmbaar ja ñépp a ko xam ngir fit wa ak dëggu gaag ci dëggu lay jaaru bis bam ñëwee jamono sëñ bee waxoon ni ku man wax aw turam nam waree doo dugg yow naaru sëñ bee waxoon Abdou Lahad am naa ci moom yaakaar du tas ay jëfam moo selli yiw taaru njaarim la feeñee ci 1914 la xamal Ibnul Xadim doy na doon ab cër bu nuy sóoru bam nee jalañ sëñ bi lam bëggoon ca loole la jëm te moo di dëkk ak jumaa ji sellu lool aaru sellal na Tuubaa ba biir ak bitti andi yewen luy lor mu jañ luy taqal bay jur fi bakkaaru moom moo taxaw wax ni lii day dañ te dootu fi am lum laaj ñu def suñ bakkan moom lañ ci teg gaaru yokkaat jumaa taara laat jël def ci ay million xëccaat courant dolliwaat forage ba ndox tuuru jaaraama Cheikh Abdou Lahad njukkal la war na ci ñun kuy ab jullit yay na muy santaat fi jàmbaar yi kii kay ñàkk ay caaxaan dogoom gu rëy gaa waral Tuubaa du am baaru luy xeeti ay ñollu baa sikire te doo ko fi gis Tuubaa di ñag na ko biir ak bitti bam aaru fonkoon nga xuraana tax wut kër tabax ba mu jag mu def ca xuraanu jël gëttam ya tey tuuru fum jekk bay jug di wax ñéppay xeraw luy waxam ndax wax ju làqi xikam sëñ bee di ahbaaru dogoog dëggal maandu sàmm sell yiw te yéwén am fulla am jom te am aw fit wu rëy kaaru sëñ Bamba lam wax ni man am naa ci moom yaakaar jëf yi di firndel na yaakaar jooja lay leeru ma farta xaw fi le ñaanal yàlla yokki ngërëm ak leerakuk yërmandek ci barke muxtaaru salli salaatan alal muxtaari sayyidina ñaan gi na sax faaw ñaan gi na sax fiig saxaar yaa ngi taxaw gaaru